ñaanal ndax sëriñ Cheikh lu mu def ab sag la ci ñun ñu àndoon si buñ koy nettali sax dañuy ney ndax dafa am loo xam ne boo sëriñ Saliou làqu moom mu topp ci ginnaaw boobaa léegi at yi yàggul ñu gis lim jëf te jëfal ko sëriñ Saliou kat nga xam ni alaaji baaraako seereel seereel su rëy buy dem tool dana ma tàggu te ay millions la koy boole alaaji baaraay wax ne lu mu defar dama mi ngi nii ba jumaay Ndakaaru ji la ko jébbal jox Cheikh Bass ne ko demal nga ubbil ma ko Cheikh Bass la dégg la wax ci jumaa ji yéen ñëpp dégg ngeen ko addi yi nga xam ne moom loolu nañu alaaji baara dana ko boo demee na nga ko wax ne li mu ma jox gisuma kenn ku ma ko jox ndax sëñ Cheikh li muy joxe kuy xaar mu ne ci mbooloo doo xam sëñ Cheikh fi ne lii mu jox sëñ Muntaxa barki dem loolu dafa baax ñooñe leeral ko ndax ab soññee la waaye nag sëñ Modou Mahfous laa ci cité mu soxna may dafa am benn waaye bu dem ci moom yor ab site ne ko def di waxtaan ak moom ba posé question ne ko addi yi sëñ Cheikh jox sëñ Muntaxa barki dem mu ne ko da ngeen koy doog a xam sëñ Modou Mahfous ne ko damaa jëlale sëñ Muntaxa waaye ñun ñii képp dafay jox addi daal ne ba ci man daal wax sax ci boppam loo xam ndeysaan ak taalibe tax ba ci man mu nangam mii sax damay jox addi daal la xanaa da ngeen koy doog a xam loola nag baax na ndax ñëm yónni seg ba ci njabootam yi ci gën a tuuti la ba nu ko yóbboo fa la waroon a yem waaye lu ñu waroon a siiwal la ndax Sëriñ Tuubaa nee na jëf ju baax dañ koy siiwal li nay li faidatil iqtidaa ngir am njariñul roy ga te nag ku mag ju toll ni sëñ Muntaxa di sa kilifa ku ko am noonu nga ko war a legee sëñ Muntaxa sunub sag la yàlla na fi yàgg te wér boo déggee Sëriñ Tuubaa ne illal Muntaxa aw sil sururan wa gaddiman wa minni taqabbal wala tuaziman xidami Sëriñ Tuubaa dane mbégte na nga ko jëme ci Muntaxa mais ci Madina lay wax waaye dañoo xam sor wu mu ubbi ka fa nee tax gis nga ni mu doonee borom mbégte te na nga nangu samay liggéey nañ ko ñaanal mu yàgg fi waaye xool leen at yi ni mu néewee ak lim fi tanfiis xoolal li Sëriñ Muntaxa tanfiis ci lu ñuy wooyee ay ndefaanga yu jëm ci Sëriñ Tuubaa baat boo mu lim ne nañ ci ne yow ci la ne kon nag suñu demee ba daje fii sëñ Fallou moo jaayoon ak njurée la jënde ko ak taalibe am njëg nga joxe ko addi waaye nee naa leen sax njureel gi sëñ Fallou da ko tasxiir bientôt bu nu wati yàlla waaye laata mu koy wax bayit bi mu njëkkee koo ko wax bu mënutoon dara dana jéem dara mu ne su ko wax ne ku mënul dara muy yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja yaa fatihan maa kaana xablu murtaja yow sëriñ bu gànjaru bi yow sëriñ bu seer bi xam ne kenn mënu laa yow mi nga xam ne yow lañ yaakaar yow muy ubbi lu tëju sëñ bi na teg di ko dégg mu ne ko damaa xam li nga doon moo tax muy bëgg a def li mooy bëgg a def maa la ko wax mooy bépp bu ñu watiyee bil iraada lakum li koy ahsa bi xarxi aada sama ndoomoo gii sama su ndoomu ak rëy sëñ Fall jaay naa ko watte ko ak tali bi ngir ma mën a xejj ci xotti baax kon lan moo di tali nekkee sëñ Fallu bi mu seetee li gën a seer ci moom muy doon Sëriñ Tuubaa sama bàyyi te kat na ngeen xam ni sëñ bee ko woolu ba mu ñëw mu ne ko bul ne soxna Awa Bousso mooy sama ndey bul ne Sëriñ Tuubaa mooy sama bàyyi sëñ bee wax ak man de ne ko defal ni noonu fa inna maa indi laa yunaalu illa bi talab li na fi man kenn du ko am te sakku sëñ Tuubaa wax loolu sëñ Fallu jërë sëñ Fallu xam ne ñii yeenañ ko mu fas yéene li soxna ma Awa Bousso am mu am ko mu fas yéene li Sëriñ Tuubaa am mu am ko bi mu demee bay jaayante sëñ bi mu leen wooyee jolof ju mujj ji moom la sëñ Modou Moustapha sëñ Massamba sëñ moo Roqee Bousso mu ne leen li ne fi man ku ko sàkkoo ni nga ko war a sàkkoo may sa bàyyi nee na sëñ Modou maa ngi sëñ Modou Moustapha ñu génn may sa mag sëñ Massamba génn
may sa nijaay sëñ moo roq yu bu si génn sëriñ Fallu nee na ba mu demee njaareem ma topp ko bind sama këyit nii la ko waxee ma bind sama këyit àggaleen de. ba mu ne damaa jaay sama juréel jënde ko tali bi ngir ma mën a xotti baax àggaleen de. da caa teg na min ba'di mastaraytumuha minni ginnaaw bi nga ko jëndee ci man nag ahdaytuha lakum bi ghayri mandi jox naa la ko addiye waaye du ma la ñax sëñ Fallu ne sama addiye bokkuma ak yi nga xam dañ naan bu ma ko joxee bu doontoon man jënd nga ko ba maa ko moom ba njëggaa ngi ni joxaat naa la ko waaye bu la neexee taal moo tax bi ma déggee ne sëñ Modou Mamoun mu Daaru Salaam mu maam Cheikh Anta da koo jox addiyee teg ci ak almet dama ne leen almet gi gëstu leen ko ndax mag ñi duñ def luy niru yàq ndax nit boo ko joxee addiyee teg ci ak almet day mel da nga naan ko yàq ko sëñ làmp Mbàkke mu sëñ Modou Rokhaya moom laa gis ne ko dama bëgg sa maam li mu defoon yow nga leeral ko sëñ làmp Mbàkke ne ma lu am importance parce que lii nga wax nit ñi daawuñ ko wax mu ne ma sëñ Fallu daa am lu mu bëggoon ba ko sama sëñ Modou Mamoun yëgee sëñ Modou Xabbaan yëg ko sëñ Modou Xabbaan dem Dendey sama maam dem Daaru Salaam waaye sama maam daa dégg ñu naan sëñ Fallu de këram la bëgg a defar moo tax muy wax loolu sama maam daal ne ginnaaw nit sax bu ak njabootam amee jafe-jafe danaa warees na koo jàppale ginnaaw loolu la ñuy wax danaa teg almet na ko taal ko man sëñ Fallu laa xam waaye xawma njaboot bu ñuy toppatoo man sëñ Fallu laa xam li ñu wut ndeke almet gi da koo bëgg a woon ne ko am na ñu ma dégg ñu naan addi ji boo ko joxee nangam nga ciy def lan cey jariñoo ba kat war naa laa jox sax nga jariñoo waaye ginnaaw sax loolu dama lay jox na la taal ko wax ni sëñ Modou Mamoun ba tey moom lay def. moom la sëñ Fallu wax ne bi ma joxee addi ji sëriñ bi jox naa ko waaye duma ko ñax daal ne ko fal taq ba loo xam ndax addi da ko joxe ndeke duñ ko nangu mu ne ko fal taq ba loo xam na nga ko nangu yaa malaasu karama yow yaay wéeruwaay bi daal ne ko laa siltumoo baynal baraya alama diggante mbindeef yi dañ laa teg ci kaw nga nekk drapeau bi raflete def nii yaa tiim ñëpp yoo sëñ Tuubaa sëriñ bi mu feeñee ci Daaru Salaam moom sëñ Fallu sëñ bi dafa wax mag ñëpp ngir ñu dem ñaanali ko kenn ku ne ba nga ñëwee ñii téye nañ ci bopp yi ñii téye ci loxo bi di ñaan maam Cheikh agsi sëriñ bi ne ko dafa am gan gu la wuutu ci Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko nga dem fa ñaanali ko maam Cheikh ñëw ba Daaru Salaam daan dee sëñ Fallu 2 fukki mètre daal nii boofu ak suuf daal ne ko bu ma fàttee daal ne wëri ñoon ginnaaw 1886 la woon loolu bi ñu demee ba 7 juin 1963 jumaa ji àgg weex tàll mu téye caabi yi dem ndindi ne ko kamaaxat kunta taamulu yaa xadima bihi unita fii daari naimi fa kun fii ni'matin abadan muqiman mu'afan murtadan seexal xadima ni nga ko bëggee woon ni laa ko defee man leen sëñ Fallu laa mas a gis nag kuñ jox ndigal nga jëf ko ba noppi na ni nga ko defee waxee woon ni laa ko defee moom laa ko mas a gisal ni nga ko bëggee woon. ni nga ko bëggee woon laa ko defee musuma gis kuñ jox ndigal ngay wax loolu daal ne ko ndokkeel naa la ci nag yaa nga daaru naim maa ngi lay ñaane yow sëñ Tuubaa nga sax ci mbég yàlla jàmmal la yàlla gërëm la yow sëriñ bi nga xam ne kenn amu ko ku dul yow ku dul ñëpp moo tax ba mu defee la bay di ba del si Tuubaa war a julli jumaa ji ci wanagam la taxaw xool sooro ba mu yàgg mu ne xanaa fàttewuma ko de waaw daal ne Cheikh Ibrahima Fall daanaka ñeent fukki at wala juróom fukki at après lay doo ko tontu baat la bañ koy wax ma nga woon ca berso Seydina Issa ba tax ma xam ne déggoon li Cheikh Fall di wax barke Rasulullah ndax ka doon wax ci berso Seydina Issa la inni abdullahi aatini alkitab wa ja'alni nabiyyan wa ja'alni mubarakan aynama kuntu wa awsini bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barram bi walidati wala bi yaj'alni jabbaran shaqiyya yàlla am na lu ne. kon nag suñu dajee fii ci Madinatu Salaam leeri Sëriñ Fall yu toog nii leeru Sëriñ Sall yu toog nii te mburu foofu ku fëriñ mburu foofu ku fëriñ Sëriñ Sall yu Mbàkke moo waxoon ne Sëriñ Fallu daa bàyyi woon njabootu boppam bi nekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi tax yàlla nekk na ci njabootam. suñ ko masaan a tudd ay rongañam day wàcc moom Sëriñ Sall yu man maa ko teewee sëñ Fall man sama bopp daf ma daan wax ne ma boo gisee ma bëgg sëñ Fall ma waaw moom mi moo lañ ko tuddee sëñ Matar Silal soxna Mbaye ma Koundal mooy bàyyi sëñ Sall yu dama daan wax boo gisee ma fonk sëñ Fall mu yar ko
kon sëñ Abo ñi ngi bëgg bu baax ci jotaay gi. sa taxawaay ñëpp gis nañ li ma gën a neex sëñ Abo daa bëgg nit ku baax daa baax. sëñ Abo dafa bëgg nit ku baax daa baax daa baax.